mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañu tey comme niñ leen ko digale woon ci bunt bi nga xam ni ci la ñu war a tëjee nag histoire waalo nag kenn mënu ko wax bu mu jeex te tuddloo Seydi Hadji Malick ñu leen di ñaan nag ngeen dégloo ñoo xel ak xol ak nopp te bañ ñu dégloo ak bët. ñi leen di defal waxtaani tey nag moo di ci xalam gi ak woyi Alaaji Bou Kounta Ndiaye, ci waxtaan wi professeur Iba Der Thiam ak professeur Rawane Mbaye, ki leen koy présenté nag di seen xarit El Hadji Amadou Seye. kon Bou Kounta Ndiaye nga bégal nit ñi ñu jublu ci waxtaan wi. njawdi mo gitti joyi galade jeegom sawani wulbini bakari darab man aram luku macab man pendab man alfa mayor jamnal fa wadwel ya Alaaji Malick bakari darab man aram luku macab man pendab Malick man penda bat penda bugu ma pend ñeton penda batim ya nga dagar bakari darab man aram luku macab aram bon ko soxna Njaay man pendab man sunu mbokku téléspectateurs yi niñ leen ko diggee woon moo di ñu ngi fas yéene ci bunt bi la ñuy tëje nag histoire waalo, waaye ñu ngi koy tëje nag ci kilifa gu mag googu ñu naan Seydi Hadji Malick, ndax waalo kenn mënu ko wax bu mu jeex te indiwuloo Seydi Hadji Malick. ñi nga xam ne nag ñoo leen di defal waxtaan wi mu di sunu xarit Iba Der Thiam, daa ngeen ko ci gis ca kanam, ak sunu xarit professeur Iba Der Thiam, ci woy yi ak xalam yi Alaaji Bou Kounta Ndiaye, ki leen koy nettali di seen xarit Amadou Seye. ñu bëggoon nag ngeen may ñu yéen ñëpp dégloo ñoo xel ak xol ak nopp, waaye bañ ñu dégloo bët kese rek. Seydi Hadji Malick moomu nag ci biir waalo maam Ousmane a ko jur, waaye war ngeen xam ne maam Ousmane xam-xam moo ko jële woon ca Jolof indi ko Mauritanie mu fi doon jàng ci benn kilifa naar bu mag bu tuddoon Mamadul Baaba. bi mu fa jàngee ba jeexal nag waram benn téere bu mag boo xam ne ñu ngi ko tudde al ihmirar ibnu Buuna, mu bëggoon ko jàng te amul woon ca Mauritanie. sëriñam ba ne ko téere bi daal da ngay dem gaaya ci sëriñ bu mag bu tudde Ceerno Malick Sow, kooku rek moo am téere bi ci jamono yi. maam Ousmane kon jóge Mauritanie ñëw gaaya ci Ceerno Malick Sow, waxtaan ak moom, mu génne téereem ca kàggoom, mu commencé di ko jàngal. ci biir jàngale boobu ca la xamanteeg maam fa wadd ca melokaan ba, ca yéwewa, ca sàmm ga, ca jaamu yàlla ga, ca teey ga, ca dimbale taalibe yi, ci dimbale képp koo xam ni doxandéem nga bu daan ñëw ca dëkk ba di taalibe, ci nu mu daan dimbale petax yi di leen jox dugub ak ndox. ci biir noonu la xamanteeg moom ba yàlla dogal seen sëy fa la amee. sëy ba sax bi mu laata amit amoon na ay jiixi jaaxa, ndax gan gu ñëw di jàng si bëgg ñu may la baq falu réew ma force nit ñi jiixi jaaxa. waaye dafa mel na maam Ousmane dafa xam loola ci diggante Ceerno Malick ak maam Alpha, mu xamal leen ni man mii day yéen a ngi jiixi jaaxa ci sama wàccuwaay wala sama cosaan, waaye nag man jolof laa boo xam ni bi ma laata nekk jolof dama nekkoon waalo ba pare nekk nag fuutanke, jóge ca fuuta jaar waalo dem jolof. bi ñu xamee loolu donc ci la sëy ba am. ba sëy ba amee nag ba diir maam Ousmane war dellu jolof nag ca la wax ak ñoom bañ koy gunge ni leen maa ngi dem jolof, waaye nag sama soxna sii day ëmb na, ma bëgg nag bu ko yàlla maye jàmm doom ju góor gi bu juddoo ngeen tudde ko Ceerno Malick sama sëriñ bi nga xam ni moo ma doon jàngal. loolu moo waral Seydi Hadji Malick ñu tudde ko Ceerno Malick, waaye teewul ci waalo
tuddoon daan nañ ko Alaaji Malick Sey daan nañ ko Alaaji Malick Si daan nañ ko Seyni Sey daan nañ ko Seyni Si noonu kon la bokkee foofu waaye nag pour ñu xamal leen Alaaji Malick nu mu bokkee ci réew mi yëpp ni mu jaxasoog réew mi dama ci indi rek ñaari tànk benn bi nga xam ni moom la bokk ak sunu maam borom Touba ndax dañuy wax ni maam Maram Mbàkke moo am ñett ñu bokk ndey ak baay Amadou Farimata Ibra Farimata ak Ceerno Farimata Amadou Farimata moo jur Mati Mbàkke mu jur maam Ousmane si mi ñu doon wax léegi maam Ousmane jur Seydi Hadji Malick Ibra Farimata moo jur Balla Aysa mu jur maam Morante Sali mu jur sunu maam Amadou Bamba mi mu doon wax léegi Ceerno Farimata moo jur Xari Mbàkke jur Ngañ Ñang Xari Mbàkke kooku moo jur Safiyatu Ñang mi jur Alaji Abdoul Aziz Si Ceerno Farimata boobu ba tey moo jur Anta Njaay Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta Mbàkke bu ñu demee ci wàllu wele gi góor gu tudd Sande Wele moom la ñu dénk Aram Lo mu am ca Daramaan Wele boobu ñu dénk ko Farma Diop mu am ca Bëkkëri Wele ñu dénk ko Bote Fay mu am ca Alfaama Yoro Wele ak Fawade Wele Bote Fay moomu nag Fatimata Lansar moo ko jur Fatimata Lansar mi ngi jóge ci giir guñ naan Lansar yu loolu moo di li nga xam ni mooy cosaanu Seydi Hadji Malick ni mu bokkee ci biir Waalo waaye nag ci tànku maam Ousmane boobu dañu wax ni Seydi Hadji Malick sunu baay Abdoul Aziz dafa wax ni baayam Seydi Hadji Malick daan na wax ni man su ma neexoon ma ni shérif laa ndax tànk bi nga xam ni ñin sëtu ci yonente bi mbaa jóge ci Cheikh Naama Tidiane tànk bi ñu sukkandiku ba àgg ci yonente bi tànk boobu sukkandiku naa ci manit ci lu wér ba àgg ci yonente bi waaye shérif boo xam ne ci dara rek la man Malick dama fas yéene nekk jaamu yonente bi teg sama tànk ci sunna ba bu ëllëgee ñooña la ñu am maam ko kon aayul ñu wax leen tànk boobu naka la demee kon dañuy wax ni Chérif Chamsu Diin moom la tukulóor yi jam si ndax tukulóor yi seen maqaarija moo des ñu naan jam si waaye Chamsu Diin la tudd Chérif Chamsu Diin boobu moo jur Boubacar Chamsu Diin ñu cosaanoo ci ñu dëkk Bundu moo jur Duga Chamsu Diin ñu jógee Jaataar ak Dimat ca la ñu bokk Tegadi Chamsu Diin ñu jógee Suyma ak Njum ca la ñu bokk Barham Chamsu Diin ñu jógee Teekaan Fanay Boqal ak Cago Ndombo ak lu bare ci Waalo ca la ñu cosaanoo Yoro Chamsu Diin kooku yàlla def na amul ngért amul doom donc da ngay wax ni Seydi Hadji Malick boobu ibnu Ousmane ibnu Muhaz boobu moom la ñuy waxee Tamsir Demba Bunna comme Demba du turu saaba te ñoom dañu màccoon ci ay shérif ñu dippee ko Muhaz kon da nga naan Muhaz mooy Tamsir Demba Bunna Muhaz ibnu Yusufa moom la wax Mbargaan ibnu Aliyun ibnu Abdurahman ibnu Maham moom la naari daanax el mooli nan la ibnu Malik ibnu Siré ibnu Buubu wala Boubacar ibnu Muhammad ibnu Daouda ibnu Barham wala Baran Chamsuddin ibnu Chamsuddin ibnu Yahya al-Qalxami Aslam ibnu Muhammad Nasiru ibnu Ousmane ibnu Aboubacar ibnu Yahya ibnu Aradin ibnu Atlan ibnu Ashmilan ibnu Ibrahim ibnu Mashud ibnu Insa ibnu Ousmane ibnu Ismail ibnu Abdul Wahab ibnu Yusufa ibnu Umar ibnu Abdullahi ibnu Ahmed ibnu Abdullahi Akbar ibnu Idrissa Lasxar ibnu Idrissa Lasxar boobu nee nañu ma nga tëdd ca wetu zawiya Seydina Cheikh ibnu Idrissa Akbar moom la ñuy wax Idrissa Agwal ma nga moom la ñuy wax ni sax moo fondé Maroc ibnu Ishaqa ibnu Aliyun Seynul Abidin ibnu Ahmed ibnu Mohamed Nafsu Zakiya ibnu Abdullahi Kamil ibnu Asanil Musanna ibnu Asanil Sibti ibnu Fati bintu Rasul ibnu Seydina Muhammad tànk boobu la Seydi Hadji Malick wax ni su ko toppee dafay jóge ci baayam ba muy àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon looloo taxoon ñu naan shérif la bu ko neexoon mu ni moom la ni nga xam ni noonu la bindoon kon kooku moo di Seydi Hadji Malick bi nga xamee ni kon yàlla def na gane na àdduna kon ci gaaya fa la jàngee nijaayam Alfaama Yoro Wele moo ko jàngal alxuraan moo ko dalal moo ko may wird nu ñuy ca kanam bi nga xamee ni jàng na foofu ba mu sore lool ca la yàlla dogal maamam bi nga xam ni nijaayam ji nga xam ni moo di Amat Si nekk ca Jolof sàkku woon
pour ni daal dafa bëggoon ñu jëlee Seydi Hadji Malick ca Gaaye mu ñëw Jolof pour xam ay mbokkam ñu def délégation ba borom xam-xam yu bare nga ca waaye borom xel mu rafete nga ca bu ko tudd Leyti Kumba Seck kooku moo doon seen porte parole mu ànd ak ñoom ñëw Gaaye bi ñu ñëwee Gaaye ñu waxtaan ak ñoom ñu teral leen ñu boole leen Seydi Hadji Malick ñu dem nag Jolof bi ñu demee toog fa diir ci alxuraanam ci diggante boobu nag yàlla dogal maam Amadou Sy moomu war nag dem fi nga xam ni moo doon fa Maba Jaxu nekkoon ca xare Maba Jaxu ba mu war ca dem gisit Malick ci diggante boobu wéet na dool xelam daal dalul bu baax ndax miinul Jolof te yitteem yëpp moo di xam-xam mun leen na ngeen ko delloo su ngeen delloo ko Gaaye waaye nañu góorgóorlu ba nag alxuraan ji na góorgóorlu jàng alxuraan ndax comme ñun moom la ñu bëgg ci moom te moom la bëgg ñu continuer jàng ko alors loolu kon ci introduction bi mu doon def loolu rek laa ci bëggoon tàbbal léegi nag ma laaj sunu réalisateur bi mu dem ak yéen ci li nga xam ni moom la ñu jëlee ci professeur Iba Der Thiam moom it wax ñu kan moo di Seydi Hadji Malick ci moom nan la ko gisee kon professeur Iba Der Thiam. monsieur Sey laaj nga ma question bu jafe ndax nit bu ko yàlla mayee kàttan boo xam ne dafa dépassé paaka ñaari boor parce que bu doon tubaab dañ naan une personne multidimensionnelle boo ko bëggee tënk ci ay kàddu yu gàtt dafay jafe mais defe naa ni ko wax ne suñu maam El Hadji Malick Sy nekkoon na jullit àqan taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak soppi nabi sallallahu alayhi wa sallam mën nga ko résumer mën nañ ci yokk ne évidemment mu ngi bokkoon ci góoru yàlla yi gën a mag ak ci ñi nga xam ne seen dund yëpp dañu ko consacré ci def lu baax teg seen tànk ci sunna te duñ ko teggi mukk jël alxuraan ak sunna mu doon ñaari base yi nga xam ne ci la ñu fas yéene doxal seen àdduna rax ci dolli nag mu nekkoon koo xam ne itam dafa am loo xam ne yàlla moo ko jégaloon waxuma sax mbaaxaayam ak yéwénam ak laabiiram ak kollëreem ak bëgg mbokkam ak bëgg lu baax ak di defar lépp loo xam ne dafa nar a yàqu mais daf ci tegoon nit koo xam ne li ko gënoon distingué dafa nekkoon ku am xam-xam bu yaatoo kaar am na benn tubaab bu nekkoon fii boo xam ne temps yooyu xam nga tubaab yi dañ daan jàng arab ba mokkal ko génn ci école arabe yi gën a mag nga xam ne nit dina nekk arab sax nàmp ko ndeyam ak bàyyam di ko làkk ñu ëpp ko ci xam-xam dañ daan jàng itam l'islam parce que pour xeex l'islam dañ ne woon foog ñu xam ko bu baax ci biir ak ci biti am na ci ki fi nekkoon fi nga xam ne moo doon bureau bi nga xam ne moo doon toppatoo yu mel noonu tuddoon destin mosoon na dem Tiwaawoon seeti suñu maam El Hadji Malick Sy ba mu ñëwee dugg ci bibliothèque am dal di ko xayma visiter ko xool téere yi ubbi leen xool ndax jàng nañ leen ak leneen ba mu fa génnee def na benn rapport boo xam ne def ne la mu fa gis ci téere ak ci xam-xam moom de yàgg na dem ci réewi arab yi yàgg na gis ay ulema ci réew yi nga xam ne ñooy réew Moyen-Orient mais la mu fa gis ci téere ak ci xam-xam dem na ci biir kër ulema yu bari dugg ci seen biir bibliothèque wante mun na waat ci yàlla ne li nga xam ne moom la fa gis doon na loo xam ne ulema yooyu mu demoon seeti bu nekkoon ni ñoom dañu gis tey li nga xam ne moom la suñu maam El Hadji Malick Sy amoon ci ay téere ak ci wàllu njumtukaay xam-xam daañu ko ñee ndax ñoom ci seen bopp amuñu woon lu ñu bari te xam nga ci ay diggante borom xam-xam ku la ëpp njumtukaay moo la ëpp xam-xam bu nekk ni yéen a yem courage ba ngeen am ci njàng ak ci jéem a fagaru pour la nga war a xam nga xam ko. rax ci dool yi mu nekkoon également par conséquent non seulement homme de science ak homme de culture un érudit hors pair mais itam dafa am loo xam ne nekkoon na ko di sociologue maanaam koo xam ne dafay gëstu société bi pour xam ko boo demee ci Kifaaya ak yeneen téere yi mu bind daa gis bu baax a baax ne sociologie tey ci Sénégal li waroon mooy bala ñoo commencé di ko jàngale ci université yi ñu jël ñooyu téere jàng ko parce que doon étudier nit ñi di étudier seen i caractère seen i aada seen i doxalin li ñuy tuddee ay dëmm li ñuy tuddee dégg nga sëriñu tariyaax yi nga xam ne dafay am nu ñu daan naxee nit ñi lu ci nekk daf ci xalaat dégg nga te bala mu cee mën a xalaat dafa defoon effort étudier société am ba xam ko bu baax a baax xam nit bi nga xam ne mooy nitu Sénégal naka la ko yàlla bindee ak boobu nit lan mooy li nga xam ne mooy faiblesse am ak mooy force am
yan valeur la gëm ba nga xam ne bu jëlee décision nag pour jéem a élaborer benn stratégie pour dem ci moom pour jéem ko jàngal ak jéem ko teg ci yoon woo xam ne ëllëg dina ko mën a permettre mu am addunaam alaxira mu xam naka la koy doxalee doxalin woo xam ne mooy doxalin ba gën a rafet. te loolu wane na ko bi nga xamee ne nekk na njarnde wane na ne loolu itam économiste la woon moom parce que moo njëkk a initier recherche boo xam ne daf koy axé ci njàng boole ko ak daara ji. njarnde expérience ba mu fa defoon présenté na originalité boo xam ne ba tey sax xëy na lañ ci waroon xamuñu ko ci ndax études yi ñu ci waroon def defuñu ko ci mais buñ taxawoon dégg nga jël études yi jéem ko approfondir daañ ci gis xam-xam boo xam ne ak njëriñ loo xam ne la muy mën a jur kenn mënu ko wax. nekkoon un pédagogue defe naa ni boo bëggee am une idée ci pédagogie bi nga xam ne moom la Hadj Malick Sy daan doxal da nga koy seet rek ci Alaaji Bu Saaxo Alaaji Bu Saaxo bu jëlaan benn thème daan ko farañ-fànce na ma ko daan présenté ak na ma koy décrire ak na kàddu koy waxee ak ni ci loxo yi ni muy utiliser loxo yi ak na nga xam ne moom la koy présenté pour que mu mën a dugg nit ñi ku nekk mën ko comprendre ak image yi muy jël ak référence yi muy jël ak comparaison yi muy établir noonu ñoom mag ñu doon jàngale. il faut pas oublier le fait que moom li ko indi Tiwaawoon moo doon ñëw na fa parce que ay nit ñoo fa nekkoon di ay commerçant soxla woon ku leen farañ-fàcceel alxuraan ñu dégg ay jalooreem ci mbir moomu ñu invité ko pour mu ñëw farañ-fàcce leen alxuraan bi mu ñëw ba mu jëlee alxuraan farañ-fàcce ko mu ñoom ñu am ci mbetteel goo xam ne daf leen jaaxal parce que yàgg nañu dégg ku leen firil alxuraan wante firi bu ñu xóotee ak bu ñu gën a bu ñu gën a jëmmoo mosuñu ko gis ñoom ñoo ko ne léegi daal ñun bëgg nañ yow li ñu gënoon mooy nga bañ ñu soreeti na nga ñëw fii nga nekk ak ñun boo nekkee ak ñun en ce moment là nga di ñu defal lii régulièrement ñu ñuy continuer donc di jéem a fexe ci wàllu yoonu yàlla ñu yokk suñu xam-xam ak leneen looloo tax mu ñëw fa. nekkoon na itam nit koo xam ne ngoram ak nangu ak bëgg lekk lu lew ak ragal teg doomu aadama benn coono yeggoon na ci moom ba nga xam ne même ñooñu bi nga xamee ne ñëw nañu ut terrain jox ko nekkoon na fa installé dafa jël décision ne foog mu fay leen ko parce que moom du àddu ak kileem ñaxam lay dundee du dundee leneen du ñaxam te loolu doon loo xam ne lu fort a fort la ci yoon wi nga xam ne ci la jaar waaw. mu nekkoon également nit koo xam ne nekkoon na un moraliste boo demee ci ay téere yi mu bàyyi di nga ci gis li muy adopté ci ay thèmes yoo xamante ne moraux la di jël nit ñi di defar seen i jikko di leen won yoon wu baax di leen tere lu bon di leen soññ ci li nga xam ne mooy li jullit war a mel di leen dàqal li nga xam ne mooy loo xam ne bu ñu ko defee ëllëg mu war a doon mën a bokkaale ak yeneen yooyu yëpp doonoon na ay préoccupations évidemment que mu doon poète ñëpp xam nañ ko ndax li mu bind ci ay téere ak ay poèmes ak ay vers yoo xam ne moo ngi ko def à la gloire du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci à la gloire du Cheikh Ahmed Tidiane Chérif doon na loo xam ne évidemment moom amul benn werante ci côté boobu jurisconsulte la itam parce que question droit yi mu abordé ak na ma ko abordé ak na ma ko xóotalee ak na ma ko approfondiré ak xam-xam ba mu ca wone démontré na amoon na ci benn maîtrise boo xam ne kenn mënu ko sax wax ba nga xam ne jëloon tey ay téeréem di ko étudier aussi sur le plan du droit islamique am na njëriñ loo xam ne évidemment kenn mënu ko xayma yooyu tey jii bu nekkoon ni Sénégal dafa mel na mu waroon mel ci at yi passé avant que alternance bi am kon defe naa ni yooyu dañ ko waroon jël di ko dugal ci biir université yi nit ñi di ko jàng parce que ku mel ni moom ku mel ni Maam Borom Touba ku mel ni suñu kilifa yu baax yi nekk Ndiassane ñooñu ñi nga xam ne ñi nga nekkoon dégg nga gàngeel ak feneen bàyyi nañu ci wàllu xam-xam loo xam ne bu ñu ko jëloon tey di ko jëriñoo réer gu bari gu am tey ci Sénégal ak yàqu jikko yu ci am yàlla def na du ci am mais defe naa ni li nga xam ne moo gënoon doon ci moom lu gën a jaaxlal nit ñi mooy réformateur social la woon parce que dafa xamoon ay nitam nañu mel sénégalais luy seen grandeur ak luy seen faiblesse ban côté nga leen di jaar pour jéem a fexe loo bëgg ci ñoom nga am ko ci dégg naa ñu nettali ne benn bés am na ay taalibeem di ko waxoon ne ko Maodo daal dañu laaj lu tax doo xeex doo taal jiyaat comme ñeneen ñi mu leen bu subaa dinaa leen tontu dégg naa ñu ne ci guddi gi mu taw dégg naa taw bu rëy Tiwaawan ba nga xam ne bi fajar jotee ñu bari ci ña ko doon wax ñëwuñu sax ci jumaa ji ndax am yeneen yitte ñu doon toppatoo ndax taw bi ni mu fooree moom mu ñëw ba mu ñëw gis ba presque lu dul ay nit ñoo xam ne amul solo dégg naa ba nga xamee ne nit ñi del seet nañ nag ba mbir mi pare mu won leen ne leen koo xam ne am simple taw moo la tere la nga waroon def nga def ko yaakaar naa ne ba war a joxe sa bakkan pour jiyaat di nga à ce moment là seetaat ko bu baax bala nga ci dugg loolu dafa wone xam-xam bu mu xam ay nitam xam ne waxtu wi nga xam ne moom la tollaloon dégg nga du woon waxtu jiyaat
parce que dañuy opposer toujours naan voilà kii dafa jiyaat que la jiyaatul ñu di ci wone presque ne kii ka jiyaat moo def erreur wala ka jiyaat déedéet xam nga kii di suñu maam El Hadj Malick Sy kii di suñu maam Cheikh Amadou Bamba ku ci nekk ci ñoom amu ci kenn ñoom koo xam ne di nga jël décision ci dara nga defal ko sa bopp déedéet ku ci nekk bala ngaa def jël décision da ngay toog waxtaan ak sa borom dugg xalwatu waxtaan ak sa borom mu jox la ay ndigal yu wóor nga def amu ci kenn ñoom koo xam ne mos nga réeroo ak sa borom mos nga dégg sa tànk ci yoon woo xam ne yàlla wonu la ko par conséquent lu ci waay tànn rek yàllaa ko sant El Hadj Omar Foutiyou Tall yàllaa ko santoon jaar ne ko nii nga ko war a doxalee noonu la ko doxalee Maba Jaxu Ba yàllaa ko santoon Sonkare Kamara yàllaa ko santoon dégg nga Ablaye Ndiaye yàllaa ko santoon mais ñoom yàlla santu leen ko woon daf leen joxoon beneen exemple bu ñu war a jaar donc ñi leen di jéem a féewale di comparer dañu xamul seen xam-xam a yeggul foofu mais amul benn différence ci seen diggante nitu yàlla du dox mukk tànk boo xam ne tànk caaxaan la tànk mu yëkkati rek dafa am la ko ci yàlla xamal te xamal la ko ñeneen ñi te loolu itam wane na ne réformateur social la parce que xam nga institution bi muy institué gàmmu waaw doonoon na li nga xam ne mooy li gën a tënk nit ñi ci l'islam ndax bés boo xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moom lañ jël jagal ko ku nekk bàyyi sa kër yóbbu sa njaboot ak say doom ñi dugg oto ñi jël saret ñi dugg saxaar dégg nga ñi jël seen tànk ku ci ne dégg nga yegg si ñoom ñu daje ci benn dëkk jullit bu nekk gis sa moromi jullit koo xam ne sax jullit nga woon boo xam ne da nga doon yox yoxi mbooloo mi dina fort nit ñi alde ba yow boo fa jógee da ngay gën a am encore courage ci li nga nekkoon mu profité ci transmettre leen message yu bare jàngal leen yee leen ubbi seen xel jubale leen li yàqu mu fexe ba rafetal ko loolu ni mu doon jouer rôle ci temps système colonial bi nga xam ne lépp lu système colonial bi def ci at mi ci lu bon pour jaxase xel yi ak tàgg leen ak seen diine bésu gàmmu bi rek mën na ko changer de façon fondamentale idée bi mu jël itam bien que Fass ñu ngi def ñoom wasifa soit suba wala ngoon moom mu jël wasifa def ko suba ak ngoon pour tënk nit ñi nga xam ne ñu ngi jóge woon ci société ceddo boo ñëwee suba nga sikar ba sa dënn yëngatiku yëkkatu jog nga jógee fa dem sa kër liggéeyi dootoo am temps wu def loo xam ne lu fi caaxaan la boo ñëwee guddi defaat ko boo fa jógee toog di sikar ba gee jot nga dal di julli boo fa jógee da ngay sonn boo demee sa kër caaxaan amatul place ci yow lu dul demaat tëdd di jaamu yàlla ba bër set loolu dafa doonoon pédagogie boo xam ne pédagogie bu mag a mag la parce que dafa xamoon ay nitam ak yoon bi mu war a jaar pour tàqalee nag tubaab bi te def ko fànn woo xam ne ñi mu nekkal duñ ci xam dara stratégie politique am demoon na ba Serigne Habib Sy yal na yàlla seddal ay yaxam moo sama net ne ma son papa boo xamante Tabaski jot na daf daan rey xar mi nga xam ne mooy xaru Tabaski ba pare nag mu jënd meneen xar moo xam ne du xaru Tabaski bu reyee meneen xar ma jël benn tànk ma nga xam ne du xaru Tabaski jël ci benn tànk yónnee ko commandant bu Tivaouane kooku kontaan bi ni ci ay rapport am naan Alaaji Malick Sy kay moom ak njabootam ni ñu mu bëggee ak ni ñu jàppalee et cetera di wax fekk na xamul ne kële moom politique la ci duggee woon pour que kële xelam mun a dalin woo xam ne moom dina ko may yaatuwaay boo xam ne la mu bëgg yëpp ci doxal ko ci wàllu diineem dina ko mën a doxal ak ci wàllu ay taalibeem te dara du yëngatu noonu la leen daan naxee pour fexe ba en définitive la mu bëgg mu am ko ci mais boo xamee ne rek ñëw nañ ba nga xam ne léegi indi nañ ay problèmes yoo xam ne léegi moom ou da ngay jël décision bu net jàkkaarloog ñoom wala nga bàyyi leen ñu def leen neex rek mu dal taxaw jàkkaarloog ñoom waaw du ci nangu benn espèce de concession ci forme bu nekk nekkoon ne évidemment un guide religieux boo xam ne ni mu vertueux ni mu jubee ni mu intégré ni mu honnêté ni mu courageux ni nga xam ne moom la ko yàlla mayoon ci xel ci xam-xam ci habileté ci fermeté ci détermination doon na ay qualités yoo xam ne yu ko ci yàlla daf ko ci joxoon yi gën a mag dégg nga te itam mu di ko sàmm ci sàmmin bu gën a rafet évidemment kenn du ko tudd donné héritier la à la fois de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif héritier la à la fois de Cheikh Mohamed El Hafez héritier la à la fois de El Hadj Omar Foutiyou Tall ba nga xam ne moo incarné woon l'autorité spirituelle de la Tidjaniya dans notre pays. jërëjëf professeur Iba Der Thiam ci li nga wax lii li ñuy yokk ci loolu wax nga ci destin ci 1908 ci la bind ci loolu nga wax léegi ci téere yooyu ci la destin wax ci livre boo xam ni Paul Marty moo ko bind tudde ko étude sur l'islam au Sénégal wala regroupement des Tidjanes wala regroupement de El Hadj Malick Sy boo liiree livre boobu ci page 180 daa ca fekk destin mi ngi wax di junj loolu nga wax léegi ndax mi ngi wax ci Seydi Hadj Malick naan l'être fort remarquable particulièrement versé dans toutes les sciences juridiques et littéraires
Alaaji Malick Sy paraît être le marabout le plus instruit du Sénégal loolu destin wax na ko destin it wax na ni moom ci boppam ci voyage boobu nga wax moo seet livre yooyu proposé gouverneur Cor Henri ni ñaar fukki téere ak juróom-benn yoo xam ne yéemoon nañ ko ci xam-xam mu proposé ko Cor Henri ni nañ ko imprimer ca édition Bel Hassan et Frères ca Tunisie ngir mu nekk benn volume bu mag a mag a mag boo xam ne nit ñi dañ koy jëriñoo loolu sax Seydi Hadji Malick ci boppam biñ ko defaree ba pare moom mosul woon yaakaar ni sax dana ko gis waaye gannaaw gi gis na téere booba diwaan ba ñu def ko ñaar fukki téere ak juróom-benn moom la ñu jox diwaan moom ci boppam dajale na ko ba liir ko ba yàlla dogal mu commandé ci junne téere ngir moom ak i taalibeem kon loolu nga wax ni destin ko wax nga dëgg ci biir loolu itam nga xam ni tubaab yi seede nañ ko ba tey Paul Marty ci 1914 ba tey indi na moom it beneen seede ci université populaire Tivaouane boobu nga xam ni moo di kàggu yooyu lan la Paul Marty wax dafa wax ni la caractéristique de la Zawiya de Tivaouane c'est qu'elle constitue une véritable université populaire. Elle a formé une quantité considérable de maîtres d'école coranique qui se sont répandus à travers le bas Sénégal, ont formé à leur tour une nouvelle pléiade de maîtres et ont ainsi contribué à répandre largement les rudiments de l'enseignement musulman. mu ni l'enseignement d'Alaaji Malick était d'abord ambulant, puis fixe à Tivaouane, cœur du Kayor, a été un des gros facteurs de la diffusion de la science islamique et partant un agent de plus intense islamisation au Sénégal pendant le dernier quart du siècle. loolu it ma ngi ko wax ci livre am boobu mu tuddee étude sur l'islam au Sénégal page 186 187 ci biir loolu ci la waxee ni Seydi Hadji Malick ma ngi daan yemale sëy yi ci ñeenti soxna ma ngi daan xiir taalibe yi ci ñuy julli di weeru koor di dem Màkka ci ñi ko mën di liggéey ak di joxe asaka waxit ni mësul troubler sécurité publique mësu ko troubler te daf daan ñaan à chaque fois autorisation pour defar gàmmoom alors donc loolu moom seede na ko ba tey Paul Marty waxaat na moom itam ci influence Seydi Hadji Malick toujours ci tubaab yooyu nga xam ni ñoo daan dem di gëstu ji te jàngoon di gëstu wax na foofu itam ni ci ma ngi ko wax ci livre boobu ba tey ci page 188 ci 1914 1915 ci la ko wax mu ni l'influence exercée par Alaaji Malick Sy s'étend à toute la colonie. Ce marabout paraît à être à l'heure actuelle le cheikh religieux le plus important et le plus considéré de la colonie, comme il en est le plus lettré et le plus sympathique. mu ni beaucoup de points litigieux en matière religieuse, morale ou culte lui sont soumis. C'est lui qui, notamment, s'il y a doute, fixe le jour de l'ouverture ou de la rupture du jeûne du Ramadan. Alors loolu itam seede na ko moom itam ba tey ki nga xam ni moo di Kesmo moom it ci 1915 seede na it loolu moom itam wane ni la haute culture de Alaaji Malick Sy, la renommée de ses enseignements, sa vie simple et son désintéressement expliquent l'influence exercée par ce marabout de 1902 à 1902 et la vénération dont il fut l'objet de la part de tous les musulmans du Sénégal. mu ni cet orphelin de père fait partie des saints qui vivaient pour servir la religion musulmane et non se servir de cette religion. donc loolu itam seede nañ ko ci gàmm yi nga wax itam ñu fàttale ne Seydi Hadji Malick ci gàmm yooyu moo jëkk a organisé gàmm ci 1891 mu ngi ko defee gàmm ci la booba ñëwagul ci réew mi ànd ca ak Mor Binta Sy Mbër Sy ak Abdou Boli Fall magam bu mu bokkal benn ndey 1892 93 94 ma ngi ko defee Ndar ànd ca ak Seydi Hadji Rawane Ngom nga xam ne booba dañ daan séddoo alxuraan ji kii jël xaaj kaw kii jël xaaj suuf su ko defee li ci des ci guddi gi ñu mottalee ko ay salaatu ala nabi 1895 ma ngi ko defee Njaarnde ànd ca ak Mama Dior Jibril Guèye Jibril Toob Rawane Ngom ak Mëgey Njare Abdoulaye Guèye Malick Sarr Youssoufa Diop Abdou Fati Mor Khoudia Sy Mor Binta Sy ñooñu la ci àndaloon 1900 ci la ko jëkk a defee ci Tivaouane waaye nag du booba temps du officiel kooku it ma ngi ko defee commerçant yi nga xam ni moom nga junj léegi ni ñoo ko doon firi loo alxuraan ci la jëkk a def loola ànd ak Jibril Guèye Jibril Toob na la wóor ni moom liñ ko convoqué bare na lool
te booba tubaab bi dañu foogoon ni day fetal jaar. convocation yooyu bi ci jëkk moo di 1893 gouverneur de Lamot moo ko convoqué ànd ak adjoint bu tuddee Moutet. 1895 Chaudié moo ko convoqué 1902 gouverneur Bally. Le 5 octobre 1903 Rognan Charles secrétaire général du gouvernement. Le 17 avril 1904 Guy Camille moo ko convoqué. Le 23 mars 1905 Penel gouverneur par intérim moo ko convoqué. Le 18 juillet 1905 Penel toujours intérimaire moo ko convoqué. Le 30 mars 1906 Guy Camille moo ko convoqué. Le 14 avril 1909 administrateur Tivaouane convoqué na ko pour di waxtaan ak moom. donc loolu yëpp lañ ci jubaloon moo di wasifa bi yu nga wax léegi moom la ñu gisoon foogoon ni moom dafay defal jaar ndax nee nañ wasifa bi mot de passe la wala consigne la wala leneen la mun leen man kat defuma consigne defuma mot de passe defuma jiyaat damay tudd yàlla di jéggalu sama borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci leen wax waaye loolu yëpp nag ma bàyyi leen ak professeur Rawane Mbaye moom itam mu indi leen li nga xam ni moom la xam ci Seydi Hadji Malick ci xam-xam ci téere yi mu bind ci yi mu taalif ak ci xeeti xam-xam kon professeur Rawane Mbaye. asalaamaaleykum professeur Rawane Mbaye ñëw nañu tey pour seet si la ndax ñu ngi woon ci waalo nag kenn mënu ko wax bu mu jeex te tudduloo Seydi Hadji Malick ñu gis nag benn thèse doctorat d'état boo defoon juñ ci Seydi Hadji Malick ci lu bare tey nag ñu bëggoon la seet si pour nga waxtaan ak sunu mbokk yi en tant que borom xam-xam suñ la laajoon kan mooy Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick lan mooy degré d'instruction am yan téere la jàngoon ak yan téere la daan jàngale. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain jërëjëf Alaaji Amadou Sy Alaaji Amadou Sey maa ngi lay sant ci kàddu gi nga xam ne jëmale nga ko ci man te lépp li ngay wax ak li ma war a wax yépp war aju ci Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ni nga xam ni noonu la ñu gisee Cheikh El Hadj Malick Sy ci li ñu jot a xam ci moom li ñu jot a jàng ci moom gëstu ko dafa wane ni ku naqaree xam la waaye itam ku neex a xam la naqaree xam gi mu ngi ci nitu yàlla yi amu ci kenn koo xam ni di nga mën xam biiram ak bitteem la nga ca mën a topp xam ko lépp ci bitti bi rek lay aju te nitu yàlla la woon neex a xam gi mu ngi ci daf di góoru yàlla goo xam ni léppam ci alxuraan ak sunna la sukkandiku loolu moo tax ba léppam neex na xam ndax li nga xam ne moo doon màndarga bi ñu ko joxoon te mu jëkk ko jox boppam ci mbindam yi yépp mooy la nga xam ni daf koy wax walla mu di ko bind dafay am sukkandiku ci alxuraan am ko ci sunna wa illaa mu am ko ci xam-xam bu wóor te leer nañ ku mel noonu su naqaree xam ci la ko yàlla may nga xam ne loolu ñëpp mënuñu ci yegg itam li jëm ci wàllu xam-xam gi ñu war a waxtaane nit mën na ci am fit ci war wax ci moom te itam war ca man dem fu sore itam Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu mu ngi nekk ci ñi nga xam ne dañu gane àddina ci téeméeri at yi weesu ba mu demee ba ci digg ba ci at man la gane àddina li nga xam ne moom lañu suñu gëstu may mooy 1852 1853 jiituwul 52 waaye mujjewul tam 1853 loolu le mooy li nga xam ni gannaaw bi ñu dajalee mboolem xeeti takk yi nga xam ne def nañu ko ci wàllu tradition orale ak li nga xam ne bindees na ko ci moom mu jëm ci nu ñuy war a mën a fexe ba xam kañ la gane àddina foofu lañu ci teersi jamono boobu nag dafa am lu mu yemmool jamono boobu mooy jamono bi nga xamante ne tubaab bi mu ngi dugg si te bëgg fexe tam nu mu jéem jël Sénégal def ko mu nekk réew moo xam ni la mu soxla ci koom-koom ci réew yi nekk ci sowu jant
daanaka fii la koy jële si loolu moo waraloon ba bi nga xamante ne buur boobu doon buuru France ñu doon ko wax empereur Louis Napoléon bi nga xamante ne dénk nañu ko nguuru France ci digg 19e siècle la mu wax mooy dafa bëgg France ak Sénégal am ay jàppoo relation yu dëgër a dëgër ci wàllu koom-koom loolu daal di commencé kon waajal ñëw tubaab bi mu war fi waaj pour ñëw fi waaj pour ñëw sax fi waaj itam pour ñëw jël koom-koomu réew mi ci loolu pour mu mën sotti kon am na yeneen yëngatu ci wàllu xam-xam yu fi nar a gane si war fi ñëw te masuñu fi nekk mu am itam leneen loo xam ne ci wàllu pal lay doon ay buuru réew mi ñoo fi daan nekk seenu dogu ñoom tubaab yi pour war fi ñëw ci milieu 19e siècle dafa tegtale ne dinañu fi nar a jële si ndànk-ndànk mboolem koo xam ne da nga fi amoon ndombu tànk moo xam diine la ko fi joxoon wala aada moo la ko fi joxoon ci contexte boobu nag nga xam ni tubaab bi waaj na ba war fi ñëw indi fi ay ndawam ñenn ñi di ay explorateur ñenn ñi ñëw di war a ubbi si ay daara yu ñuy jàngalee seen xam-xam ci jamono boobu la Cheikh Al Hadj Malick Sy war a jokk di màgg di jàng ba muy yegg fa muy jàngalee ba muy yegg fa muy taalife ba muy yegg fa muy yare ci wàllu diine ba muy yegg fa muy wuyu jee boromam radiyallahu anhu boo seetee njàng mi am na ñetti jamono yoo xam ne moom lañ ko séddale mooy bi nga xam ne dafa jëkk a njàng mu ndaw mi njàng moomu mu ngi toll ci li ñu suñu gëstu may ci juróom-ñaari at yooyu li mu ci jàng lenn li xam-xamu alxuraan bu ñuy jàng ba wattu ko la lenn li ci des mooy li nga xam ne mooy jojjanti làmmiñu ki jàng alxuraan pour mu man di ko jàng njàng mu set mu leer leneen ñu di ko wax tajwid leneen li ci des mooy li ñuy tudde fànnu rasm te mooy li nga xam ne jàng nga ko ba wattu ko mën ko jàng te kenn du la jojjanti nga fexe ba mën ko bind itam mbindin mu wér a wér ñu di ko tudde fànnu rasm ñaar yooyu le di lu mottali njàngum alxuraan Fuuta la leen jànge yu jiitu yi di alxuraan ji ci boppam diggante Waaloog Jolof la ko jànge wante lay jojjanti fële la ko jële ji ndax booba xaw na tumuranke tuuti ci Waalo ak Jolof moom xam-xamu fànnu tajwid bi ak fànnu rasma ci boppam ba nga xamante ne Fuuta ji itam du Fuuta gu sore ga dina jàng ji ca Fuuta gu sore ga dem ba booru Wuro Soogi dana demi ji ba Ciloñ waaye loolu ci beneen étape lay doon njàng mu jëkk mii nga xam ni boo ko dee seet njàngum xaw tolloog li ñuy tudde élémentaire lay doon ci fànn nag boo xam ne bu tumuranke woon la bu ñëpp amul woon fu nekk mu ngi ci yemoon rek ci wàll gi nga xam ne moo gën a jigéen dëkk wolof yi moo gën a jigéen Waalo ci Fuuta muy Podor góor gu ñuy wax Mamadou Top ku nekk xam ni noon ko lool ci googu fànn moo ci tette Cheikh Al Hadj Malick Sy bi nga xamante ni juróom-ñaari at yu jëkk yooyu dem nañu mu tàmbali nag leneen loo xam ne mooy deuxième état bu njàngam formation boobu nag moom mooy boo xam ni xëy na mu ngi yemoon ci muy jëmmintu nag ci téere yu ndaw yi téere yu ndaw yooyu le benn bi dafa jëm ci njàngum fiq li ñu tudde njàngu jaamu yàlla li ñoo téere yu ndaw yi ñoo jànge jaamu yàlla muy ñu miin di Laxdariyu di Ashmawiyu di Ibnu Ashir nga xam ni bu njëkk bi ki ko defar algérien la ñaareel bi borom égyptien la ñetteel bi borom andalu la di ñoo xam téere yoo xam ni mboolem li ñoo tudde bassin nigérian tàmbali ca Nigéria ba fii ci Sénégal depuis lu mat juróom-ñaari téeméeri at ñépp téere yooyu la ñuy jànge te itam mooy li nga xam ne ku ko mas a jànge boo tolloo foo xam ne fii war nañ la takkal ndombu tànk ci njàng jox la lu mel ne ijaaza ci téere yooyu lañ la ko daan joxe ak yeneen yu leen xaw féete kaw yooyu nag ñook Mauritanie ñoo ko bokk ñook Maroc ñoo ko bokk ñook Algérie ñoo ko bokk ndax ci wàllu xam-xamu diine ci fiqh dëgg-dëgg ñooñu ñooy sëriñu Sénégal ni ñu ko nekk ci yeneen réew ñu ñuul ñi bi nga xamante ni
Cheikh Al Hadj Malick Sy jeexal na xam-xam boobule di téere fiqa yooyu ci la dal di sóobu nag ci jéem jàng li nga xam ne mooy lu ñuy mën tudde xëy na enseignement supérieur u Cheikh Al Hadj Malick Sy boo ko dee seet ci 2 fukki at la ko jàng 2 fukki at yoo xam ne nag nekkul woon étudiant rek jàngkat ci jël jotam yëpp def ko ci njàng dafa doon jàng nag di jàngale léegi jëkkoon na jàngale lëf lu tuuti bi nga xamante ne njàngum alxuraanam pare na ba mu jàng as lëf ci xam-xam waaye njàng moomu daf ko defoon rek ngir am lu mu dimmandikoo te waalo la ko jàngale ji itam di bayaale dafa bëggoon di bay di jàngale di bay di am lu mu dunde ndax nanguwul woon wéeru ci kenn nanguwul woon kenn gàddu ko te itam ay woy juróom ku góor ki fekk ko ci àddina te ku jigéen ki amul woon dara tam maam Fawade Wele dafa bokkoon ci askan ci xeet woo xam ni walla ci famille boo xam ni amuñu woon lool nitu yàlla nag dañu siiwoon nag ci bëgg yàlla moo waraloon ba ku nekk xam na te jombul say waxtaan yu jiitu tudd nga la mu doon jël di ko yónnee Cheikh El Hadj Oumar Foutiyou Tall loola doon xeeñtu rek barke ngir yàlla barkeel ngirteem bi nga xamante ni kon dem na di jàngale ji ca waalo mbay moo ko fa yóbbu woon mu dem di bay di jàngale waale alxuraan ak xam-xam yu tuuti yi loola amul diir bu gudd ndax gën jaa bare ci 2 at rek la war toll mu xam nag ni léegi toog ci xam-xam bu tuuti boobu bu néew boobule di ko jàngale mu nar ko jëlal temps bu bare te li tubaab di tudde vocation mooy fa nit ko bëgg a jëm di feneen te mu wóor ko ni loolu joxu ko woon bëggul satisfairul woon li mu bëgg dëgg du looloo ko tax a jóg looloo tax mu jóg nag mel ni ku gàddaay pour war jàngi nag jamono boobu ku nekk xam na ni ñi doon jàngale njàng yu mag yi nekkuñu woon fenn dañu tasaaroo woon ñenn ñaa ngi nekkoon ci njàmbur ñenn ña nekk ca Gànjool am na ñu nekkoon Ndar am na ñu nekkoon ci Kajoor ñeenti barab yi am na ñu nekkoon Fuuta juróomi barab yi mooy yi nga xam ne bi Cheikh Al Hadj Malick Sy waree jóg nag pour jàngi di jàngale ci 2 fukki at yooyu nga xam ne ci la def li ñuy tuddee étude supérieure ci barab yooyu la doon dem na Fuuta la mu fa doon jàng gannaaw xam-xam yële aju woon ci alxuraan mooy xam-xamu lu jëm ci biddéew xam-xamu li ñu tuddee ilmul falak ñu di ko wax astronomie loola def na ko fa la jànge itam xam-xamu xadis mu jëm ci li yonente bi wax naka la ñu koy dégge di ko taf ci alxuraan mu di ko leeral itam bokk na ci loo xam ne ba mu jógee Fuuta moom la dem wuti ji ko ca Njàmbur beneen xeetu xam-xam boo xam ne bii ñu ngi ko doon tudde luxa ak xam-xamu fiq ñaar yii ci Njàmbur la ko jànge luxa nag Ndar la ko gën a jànge ci sëriñam ba nga xam ne moom lañu daan tudde Alaaji Aman Njaay maa beey foofa la jëm ci xam-xamu luxa ndax Ndar dañu siiwoon ci lu demee ni ki maqamatul Hariri lu demee ni ki daaliya boobu nga xam ne Yuusi moo ko defar lépp lu ñu doon tudde muallaqaatul as-sab'i wala muallaqaatul ashri lu jëmoon ci lu ñu daan tudde xam-xamu luxa Ndar dañ ci amoon man lool gu ràññeeku ba tax na foofa la ko Cheikh Al Hadj Malick Sy jànge xam-xamu fiq nag ci boppam amoon nañu ko lëf amoon nañ ca sax ndax ku xool di nga gis ne ñi taalif Alaaji Aman Njaay maa beey bind na ci xam-xamu fiq ba bërka démboo Njaay ki nga xam ne mooy ki mujje ci xaali yi nekkoon ci Ndar di Aman Maxtaar Sàmba bind na ci xam-xam boo xam ne fa tabarakallah moo gën a jafe ci xam-xamu fiq yi muy xam-xam bi ñoo séddalee alalu ku génn àddina muy ilmul miraas mu bind ci téere bu ràññeeku fa tabarakallahu loolu daal di tegtale ne boo ko tàmbalee ci Aman Njaay maa beey ba yegg si ci Aman Maxtaar Sàmba ak Ndar ni mu bare woon ay xaali yi fi jaar di nga gis ne kon xam-xamu fiq dafa xaw mel ni ku ñëwoon ferankulaayu ci biir Ndar ci boppam terewul nag am na yeneeni gox yoo xam ne du woon Ndar te siiwoon lool nag ci xam-xamu fiq Njàmbur ci la bokkoon Njàmbur Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu ubbeeku gi mu ubbeeku dëgg-dëgg ci xam-xamu jàng xam-xamu fiq nga xam ne
bu ñu demoon tey ba ca kanam bay wax ay taalifam dinañu gis la mu ca jot a def lu ci bare ci njàmbur la ko jànge ñu gis ne kon gannaaw bi nga xamante ni Cheikh Al Hadj Malick Sy baagante na ci barab yile ñëw na njàmbur dem na Gànjool dem na Kajoor buñ koy wax dëgg-dëgg Mbakol a tax Mbakol lan la fa wuti ñoom itam dafa am loo xam ne xam-xam bu ñu ràññeeku woon la te itam dafa xaw mel ni dañu sax wéetoon ñoo ko gënoon man ku dul ñoom muy xam-xamu grammaire surtout nag bi ñuy tudde cours supérieur bi booba ña nga xam ne ñoo fa nekkoon te daanaka xaw fa féete kaw dëgg-dëgg boo ko dee seet xaali bu mag ba ñu doon wax ma jaxate kala ca la nekkoon keneen ka nga xam ni boroom xam-xam la woon bu yàlla teel a yóbbu ndax bi mu laataam ñaar fukki at génn na àddina ñu doon ko wax Mor Xujja Kumba te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk bind ci xam-xamu grammaire arab lu yéeme bàyyi ko fi ba fii ñu toll mbooleem daara yu mag yi nga xam ne dañ doon jàng xam-xamu grammaire ci réew mi ku ci jàngul téere ma jaxate kala ba ci grammaire ak ci arul jàng nga téere Mor Xujja Kumba téere Mor Xujja Kumba bi dafa siiwin woo xam ne wile daanaka néew na téere naxwu bu ni siiwee loolu le Cheikh Al Hadj Malick Sy bokk nag ci ñooñu nga xam ne comme seen bëgg-bëgg mooy fu sëriñ nekk ñu yegg fa jàng ca la mu yore ba fañ ca mën a yegg ñu yegg fa looloo ko tax a wër nag mu wër gox yii yépp dem na Waalo koon sax na fa dem na Fuuta sax na fa dem na Gànjool sax na fa dem na Njàmbur sax na fa dem na Kajoor sax na fa yàgg fa lool bi mu nekkee Kajoor ñëw na ba Piir jàng na fa dem na itam fa nga xam ne moom la ñu doon tuddee maanaam ci Mbakol ci biir Kajoor foofa sax na fa lool yàgg fa bokk na ci li nga xam ne lii Cheikh Al Hadj Malick Sy def na ko ci wër yooyu lekkoon matal mbooleem fànn yi nga xam ne dañu leen doon tudde fànnu xam-xamu diine te la ca gën a ràññeeku di xam-xamu firi alquran di xam-xamu hadis di xam-xamu yëngu-yëngu yonente bi alayhi salaatu wasalaam di siira di xam-xamu fiq gënoon ci ëpp solo ci dund doomu aadama yi sankoon ci bu ñu bàyyee nag ci wàll yi nga xam ne mooy xam-xam yi jojjanti làmmiñu nit ki mu man bind mën a wax itam ci làmmiñu arab benn bi di luxa bi ñu doon wax léegi benn bi di grammaire benn bi di li tubaab yi di tudde rhétorique te muy xam-xamu balaaxa wala muy xam-xamu bayaan yii Cheikh Al Hadj Malick Sy jàng na leen ci jamono boo xam ni buñ ko dee nattale dafay toll ci 20 at bi nga xamante ni dem na ba toll foo xam ni war na tàmbali di natt boppam pour war seet lan la war a def ci la soog a dellu Ndar nag ba mu delloo Ndar xawu fa man toog lool ndax gis na ne ni Ndar bindoo kilifa diine gu war a mën ñëw sanc fa daara ju mag di jàngale mënatu fa nekk ndax booba lële taxoon tubaab bi jóg ñu war a jël si koom-koomu réew mi ca na mu ko tërale woon te Louis Napoléon waxoon ko ca 1852 loola le dafa wéy ba nga xam ni daanaka boo dee seet bi Cheikh Al Hadj Malick Sy di toll ci jamono 1880 tubaab bi jël na Ndar sanca fa def ko dëkkuwaayu boppam ba mu ñëwee itam tàmbali gis na ne mënu fa nekk mënu fa yëngu ca la génne dem di seet ji fan la war a mën a yaatoo pour war fa man sanca daara ju mag jàngale fan la war a mën a yaatoo pour war fa man tàggat itam ay nit ñoo xam ni ay kilifa lañu te bëgg nekk ci kàngami tarixa Cheikh na Ahmada Tidiane ci la bàyyee Ndar ak la Ndar am dem téere ji ca booru kel ca barab boobu ñuy tudde Njaarnde foofa la dem ñu jox ko fa dëkkuwaay duñu ca xuus lool ndax xam nañ ni jombul lee jaar nga ca itam mu dem fa sanca fa nekk fa toog fa juróom-ñaari at yoo xam ne yii la mu fa doon def daf doon former ay kilifa yoo xam ne du woon daara ju ndaw ay kilifa yu doon jàngale ñooy ñëwoon di jàng si wala ay kilifa yu nekkoon fa ñu nekk di tàggat nit ñi ci tarixa Cheikh na Ahmada Tidiane yi ñoo ko fa doon fekki di am yeneen yu ñuy jëlati ci moom
ci googu wàll boo xoolee kilifa yëg fa fekk kenn xamul nu ñu toll liñ ci jot a lim ci tur yoo xam ne xamees na leen mat na ci téeméer ak juróom fukk yoo xam ni mbooleem fuy gox ci réew mi ak fu génnoon réew mi fu ci nekk xam nañu ña fa jóge woon am na gox yoo xam ni ñaara fa jóge yenn yi ñett yenn yi fukk kemtalaayu sorewaayu gox ba boo demoon tey fii ci ndakaaru am na ñu jóge woon Yoff tey seen tur xam nañu ko bind nañu ko boo demoon tey fii ci ndakaaru am na ñu fi jóge woon seen tur xamees na ko bind nañ ko sankonte nag yeneen yi barñee nga ca feneen a nga ca fu nitu borom xam-xam nekkoon rek bi ñu déggee ne Cheikh Al Hadj Malick Sy ci jamono boobu nga xam ne moom lañ junja léegi mu tolloog 1895 dem na ca ginnaaw kel ci barab bu ñuy tudde Njaarnde sanca fa def fa lu xaw mel ni benn daara ju mag joo xam ni day jàngale di tàggat di bayloo nit ñi tam ñuy séddoo ak di jox ña nga xam ne ñoo dëkke foofale loola ba nga xamee ne def nañ ko ñépp a dem fekki daanaka ndiiraan la moo xam ne ku ko dégg rek dem nga seeti Cheikh Al Hadj Malick Sy ñenn ñi def fa at ñi def fa ñaari at ñi def fa juróomi at ñi def fa ak moom juróom-ñaari at ñenn ñi dem fa tuut delluwaat itam kenn ku ci nekkit boo demee bu la defalee la mu lay defal ba pare la mu lay sant lenn la foo manti dem ñenn ñi moo leen di wax ne jubalal barab sàngam waaye ku mu ci manti doon mission bi nga xam ne moom la doon joxe benn mission la te ba mu jógee Makkit moom la ñaanoon ne yal na ko yàlla may mu mën a wéyal mission boobule mooy lan fenn fu mu manti sanc wala fu muy sancalu nañu fexe ba daara alxuraan ju mag na fa tàkk di tàggat doomu jullit ñi ci ñu jàng alxuraan nañu fexe tam ba jullit ña fa nekk nañu am tool yi ñu bay di tedd di jëriñoo seen ñaqu bopp ñetteel ba fu ñu manti nekk itam nañu fexe ba am genn jàppoo gu dox seen diggante te buum ga nga xam ne mooy yeew kenn ka ca morom ma jaar ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ñett yi la doon santaane képp ku jaar ci moom ba nga demee ba mu di la yeewi ba mu lay yebal benn mu bàyyi la nga dem jox na la mission bi wala mu xam ne barab sàngam nga jóge woon te war nga fa mën a dellu mu sant la ne la lii kat moo fay sa cër loola nag kon loola la doon former nit ñi loola la doon tàggat na kenn ku nekk jàng diine dañ koy xam na kenn ku nekk liggéey pour man jariñoo sa ñaqu bopp ndax lu dul loolu dootul doon lu diine di gërëm lool ñetteel ba mooy ngeen fexe ba jaar nag ci yoonu kenn ci góori yàlla yu baax yi jaarin woo xam ne wii daf leen di tàggat ci ngeen fonkante bëggante jàppante kenn ku ci nekk war a man xam ni sa moroom rek la. sunu mbokk yi nag bala ñu leen di tàggu rek ci émission bu njëkk bi ñu xamal leen ni jot ngeen fi jëkk ay photo yoo xam ne Seydi Hadji Malick ak njabootam la gis ngeen mu xaddamam itam yu mag yi ku mel ne Mati Cissé Pire ku mel ne Baba Njong ca Podor ku mel ne Alaaji Sarif Mbeng ku mel ne Aline Diop Maymouna mi nga xam ne moo doon secrétaire am gis ngeen it sunu baay Abdoul Aziz ca jamono yu ndawam gis ngeen sëñ Moustapha Sy gis ngeen sëñ Mansour borom daara ji nga xam ne mooy xalif général des Tidianes alors su ko defee bu ñu dellu seewaatee nag man àgg léegi yéen loolu ñu sumb ci Seydi Hadji Malick soogaa dugg ak yéen nag biir Fuuta nag waxtaaneen ci Cheikh Oumar ak ñi nga xam ne ñoo doon almaami yi suñ fa jógee dellu si nag dem région de Diourbel waxtaan ak yéen ci ñi fa nekkoon waxtaan ak yéen ci sunu maam borom Touba suñu dellu see nag li rawaan wax ñu fàttali ni loolu moo ci Seydi Hadji Malick tool yi mu jëkk am ngambu ci la am na tool Gànjool ak Daara am na ko ca Njaarnde am na ko Sancu Siin am na ko Gosaas am na ko Jaksaaw jot na it defar jàkk yooyu nga xam ne moom la wax pour nit ñi mën fa doon def seen jaamu yàlla mu di zawiya ca Ndar juma ak zawiya ca Tiwaawan zawiya ca Dakar am na tabax na jàkk ca Njaarnde tabax na it jàkk ca Jaksaaw kon ñi nga xam ne ñoo leen doon defal waxtaan wi tey moo di sunu professeur yi Bader Thiam ak Alaaji Rawane Mbaye ki leen ko doon présenté di seen xarit Amadou Sey ci xalam ji ak woy yi nag Alaaji Bu Kunta Jaay ñu ngi leen di tàgg foofu ba beneen yoon يا إمام الأنبياء يا ملاك الأزكياء يا سراج الأولياء